أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sakku ci yow nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, sunu tombub tey bii nag mi ngi jëm ci weeru koor di shahru ramadan, ay jagleem ak i ngëneelam. mu doon tomb boo xam ne xëy na moo waroon a jiitu ci tomb yépp, waaye li taxoon ñi jiital julli dara du ko gënta doon farata ci jaam bi, ndax bu ëllëgee yowmal qiyaam julli yi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom la ñuy njëkk a seet. mbokk yi, weeru koor nag mooy juróom-ñeenteelu weer ci atum gàddaay gi. ati gàddaay gi ñi ngi tàmbalee ca ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee Makka dem Madinatul Munawwara, muy nattukaayu jullit yi ci seeni at. tollu nag ren jii ci 1444, junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent. woor weeru ramadan nag nee ñu ñi ngi ko farataale ci weeru shaabaan ci ñaareelu ati gàddaay gi. kon mën nañu ne ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam woor na ko juróom-ñeenti yoon bi mu daataan wuy ji boroomam, ndax moom sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu at ak benn ca rabiul awal ba la wuy ji boroomam. woor weeru koor nag dafa bokk ci juróomi kenoy lislaam yi nga xam ne mënta ñàkk ci jullit mu def ko bu ko yàlla man loo. kon woor weeru koor lu war la ci bépp jullit buy mukallaf, mu ànd akum xelam te amul jenn tawat ci yaramam yoo xam ne bu wooree jële ca lor, te du jamono ju muy gise mbërëk bu dee jigéen, walla mu ëmb taragalal lor doom ja, walla muy nàppal, walla ku nekk ci tukki. waaye nag ñii ñépp ku ci teqalikook ngànt li la teewoon a woor danga fay lu toll ne la nga wóorut woon. mbokk yi, weeru koor mooy weer wi gën ci weer yi. ci jamono bu ne nag la jaamu yàlla ware, waaye weeru koor moo ci raw. ci jamono bu ne la moytu lu bon ware, waaye ci weeru koor la rawe. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amal ibni aadama lahu alxasanatu bi ashri amthaliha ila 700 ضعف. yaqulu allahu azza wa jalla illa as-siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi innahu taraka shahwatahu wa ta'aamahu min ajli lis-saa'imi furxataan, furxatun inda fitrihi wa furxatun inda liqaa'i rabbihi wa la xuluufu fami as-saa'imi
atyabu inda allahi min rihil misk. sallallahu alayhi wa sallam nee na jëpp jëf ju baax ju doomu aadama bi jëf rekk yàlla dina ko ca fay fukki yiw ba sax yàlla mën na koo ful ba juróom-ñaari téeméeri yoon. yàlla subhanahu wa ta'ala nag ne ba mu des koor moom sama mbirum bopp la maa koy fayal sama bopp, ndax nit ki dafa bàyyi bànneex yi, bàyyi lekk, bàyyi naan te sama jëmm ji rekk tax. kii woor dina bëgg ñaari yoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca loola mu ne buy dog ak buy dajeek boroomam ëllëg. mu ne taxetu gémmiñu kii woor moo dàq misk fa yàlla. li ñuy dégg ci xadis boobu rekk mooy payu koor yàlla doo nga xam nu mu toll. yàlla mooy fay jëf yépp te lu baax loo def mu fulal la ko juróom-ñaari téeméeri yoon. waaye mu génn ca ne koor moom bokku ci, moom moo koy fayal boppam. mel ne jëf yi ci des moom da ko dut fayal boppam. waaye loolu day wone rekk fonk gu mu fonk koor ak bëgg gi mu bëgg ki koy def, moo tax mu jagleel ko pay boppam. te ki woor yàlla dana bëgg lool ci moom ëllëg yawmal qiyaam buy dajeek moom, mbég moo xam ne koor rekk ko mën a maye. kon payu koor yàlla rekk xam nu muy toll, te mooy ëpp fopp payu gu waneen yiw, ndax moom moo wax ni moo ko féetewal boppam ci pay. Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد كل ليلة يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane bu weeru koor teroo ca guddi gu njëkk ga rekk lañuy jéng seytaane yi ak jinne tooñkat yi, ci lañuy tëj bunti sawara te duñ ci ubbiwaat benn ba weeru jeex, ci lañuy tijji bunti àjjana yi yépp te duñ ci tëjaat benn ba weeru jeex. te guddi gu jot nag ci koor gi am na koy woote naan yow mi bëgg aw yiw jege si, yow mi bëgg ab safaan, yow mi nga xam ne ab safaan rekk la yitteel, gàttañ lul ci li nga nekk. yàlla kat am na ñu muy goreel ci sawara, maanaam am na ñu muy musal ci sawara guddi gu jot nag ci koor gi. loolu di wane ne weer wi weeru yërmande la, ndax bunti àjjana yi ñuy tëj yi, bunti sawara yi ñuy tëj, jéng seytaane, loolu di wane yërmande suñu borom subhanahu wa ta'ala ji muy sotti ci weeru koor. weer wi tamit weeru njéggal la, ndax Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-salawaatu al-xamsu wal-jumu'atu ila al-jumu'ati wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiraatun maa baynahunna idaa ijtanaba al-kabaa'ira. mu ne juróomi julli farata yi, june ak morom ja, jullik ajjuma ak morom ja, weeru koor ak morom ja, dañuy far li ci seen diggante ci ay bakkaar fii ak yaa ngi moytu bakkaar yu mag yi muy kabaa'ir yi
lu ci mel ni njaalo naan sàngara rey ni jaw kon bépp rëcc-rëcc boo def ci diggante weeru koor wi ak weeru koor wañu jëm yàlla sun borom subhanahu wa taala dina la ko jéggal fii ak nag di foofi benn bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu rëy la bàkkaar bu mag la bokk ci kabaayir yi comme yi lim léegi loolu kon ab sart la ci njéggal loolu mbokk yi weer wi màgg na fa yàlla màgg goo xam ne loo ci jëf ci lu baax mooy ëpp yiw lool ci boo ko jëfoon ci waneen weer muy jàng alquranul karim istixfaar maanaam di jéggulu sa borom salaatu ala nabi maanaam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga ciy naafila wala nga ciy sarxe ak jëf ju baax rek ngëneelal weer wi day feeñ ci jëf yi maanaam ci payu jëf yi weer wi dafa tedd lool màgg lool barkel lool ba lépp loo ci jëf mu barkel xam naa dañu ñëwaat ci tomb bi insha allahu taala yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf